ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. nga xam ne nag moom moo faree ci opposition bi moom nag la ñu téye ci biir ak ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Diouf Lambaye ñoom nag la ñu téewoon ci biir gis ngeen nga xam ne nag moom moo di policiers yi yéen a ngi leen di gis jamono ji ñoom nag dañoo taxaw fii gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi. depuis ci suba ñoo ngi fi ci benn plainte boo xam ne dañ ko joxoon suñu mbokk naataango Lambaye ak Moustapha Sylla Moustapha Sigo ak suñu di Cheikh Seck PDS ñi nga xam ne ci garage bi ñu joxoon leen plainte bi ci bool bu ay tey nag ñu am si ci commissariat bi jàngal leen bi ñu ñëwee nag dossier bi xamaguñ lan moo ci nekk ñun nag ñu yaakaar ci dëgg politique rek lañ ko parce que dañoo nekk dafay campagne ay tuuti seen kenn campagne gis ngeen lépp wàcc nañ di leen naqari ak di leen metti ndax jëfin ñi nga xam ne ñu ngi koy teg ñu ngir bañ jàll ci askan bi wax na nag campagne bi tàmbali ba léegi ñu ci kaw yéen a ngi gis ne am na seen si coono ak ñu ko département bi ñëw nañ ñu ngi ci ñëw en tant que mouvement xeex Khalifa Sall taxawu di tam ñoo di leen sëñ incha allah rabbi xamaguñ nag lan la wax parce que gisuñu commissaire bi boobu ba léegi ñu ngi leen di baagante loolu di leen yóbbu seen i kër ak indi di def ay visite ci ñoom parce que dañ leen di tuumaal dañoo yor ay arme dañoo yor nangam dañoo ñun yoruñu arme yoruñu dara li ñu yor mooy suñu carte électeur ànd ci ak population bi fas yéene bu ñu eggee le 30 incha allah ñun ñu jël suñu carte voté gis nañu ko bëgg jàll Macky Sall ak les préfets abal sa départ ba nee na mën nga ñu dikkal ci lan lañ leen di toppee ñoom waaw loolu laa la wax ne la xamaguñu lan lañ leen di toppee parce que plainte bi am na benn booy nag boo xamante ni wax na ne suba ni moom nag ñun loolu intéressé wuñu loolu intéressé wuñu ci li nga xamante ni moom tax a jóg dossier bi nag ñun wax dëgg yàlla xamaguñ lan moo ci nekk gis nañ nag ñu ngi ci bëgg a génn di leen woo garde ñu ne ñu ngi ci biir bàyyi nañ leen ñu ngi si keneen ñu wax ak mais seen i téléphone portable la ñu jël téye ko gisoo ba léegi moom la ñu téye opposant bi nag ñi ñu def ak askan wi ñi ñu def taxawu leen lii rek moo mën a nekk li nga xam ne daal jàmm ak salaam ñoo ngi ci ñu wax ne nag ñoom bi ñu ñëw fii ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci salaam dañoo nekk ay acteurs yoo xam ne askan bi ñoo leen tànn bëggal leen seen bopp comme bi ñu leen donc li ñu war a def mooy ñëpp ñu maase ñu ànd ak ñoom taxawu leen di wax ne nag li nga xamante ni moom la ñuy tuumaal nit ñi naan dañoo yor ay arme dañoo yor nangam kii bii kenn yoru fi arme kenn yoru fi dara li ñu yor mooy carte électeur askan wi moo pare ci coalition Benno Bokk Yaakaar may as appel na nit ñi xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy meeting ci Touba Mbacké bii lépp war ma boo xam ne nii sëñ Mountakha wax na ko ak yëpp ay tere coalition bi ñoom ñoo ko fi def Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo fi def meeting ñoo fi def ay caravane ñoo fi def lépp ngir xot ci war a may sëñ bi nga xamante ni teg na ko fi loolu nag duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ñoom ñoo fi def ay permanence ñoom ñoo fi politique ñoom ñoo fi def leneen te doon ay sët sëñ Touba directement kon nañu xam loolu ñun ay taalibe lañ sëñ Touba lañ gëm sëñ Touba lañ yaakaar taalibe yi ñoo tànnal seen bopp lu yàlla def kenn mënu ci dara gis nga coalition bu baax bi jant bu fekk la xaj bu fekk suuf di baw bu ñoo koo tey dem nañu arrêté yii ñuy def te xam ne ñoom askan wi ñoo mànd ci ñoom lan lañu war a lijjanti mooy lan la ñu waxoon président Macky Sall comme jox leen xaalis bu bari pour jàppale leen ci campagne nañ fa fay bor la delloo ci ko xaalisam boobu ñoom di nekkoon ci dëkk bi di wax ne ñoo moom dëkk bi nañu jël xaalis boobu dem delloo ci wat ko fay bor duñu dara ñi doon dara mooy électeurs yi ba ci électeurs yi nag incha allah rabbi le 31 dana leer nañ département bi moom waxuma la département bii mais jëlale naa sax fii ñu nekk nii di Touba ak Mbacké li nga xam te moom lañ bëgg mooy assemblée nationale ñu yëkkati ko teg ko ci loxoy opposant bi nga xamante ne ëllëg si biir troisième mandat gi ñëw kenn du ko lam-laamee lu ñu tegi taabal ji waxtaane ko lay doon président Macky Sall ñaari at ko fi dese mu dem yoonam réew mi nekk ci jàmm nekk ci salaam. waaw ñu gis ne ñenn ci ñoom ñu dem seen ñi nga ànd ak ñoom ñu dem seen kër yi ngir def ay visite seen te dafa mel ni jant bi fi mu toll nii xaw naa sori jàpp nga ne dinañ leen bàyyi